siyaar nañ la. delloo ziar. waa lépp jàmm. sant yàlla alhamdulilah. tey da nga seetaan si wala da ngaa dimbal. waaw tey dañoo doon mbër quoi suñu rakk Sakho Ciment. ay profité di ko félicité. di félicité équipe bi yëpp waa équipe la seen. waaw si ndam li quoi. waaw yow ñu gis la depuis sa diggante ak Niang Ballo ba tey gisaatuñ Double ñëwaat promoteur yi ñu ngi woote wala. waaw promoteur yi ñu ngi woote ñu ngi wax ay combat nag. mais ñun ñoo nekkoon suñu bopp rek ñoo parewul woon quoi pour bëre. kon pare boo pour bëre. waaw non ñu ngi suñu bopp quoi ñu ngi suñu bopp. dafa am lu ñuy xaar daal. waaw ñu ngi suñu bopp. incha allah rabi. mais ñi la bëgg Double dañuy wax fuñ toll ñu naan Double Moteur dafa war a ñëw est-ce que arrêt boobu nga toll noonu gars yi amateur yi soxla nañ Double Moteur mu ñëw. waaw loolu moom dëgg la mais nag ñu ngi suñu bopp quoi xam nga boo amee si loolu tuuti xam nga am na yenn gàllankoor yoo xam dafa nekk si yow aussi tamit xam nga waaw parce que lamb moom bu la wax chaque jour rek waaw wér-gu-yaram mooy bëre quoi waaw am nga koy toll aussi tamit xam nga waaw da ngay nekk sa bopp ba nga sant sa bopp carrément nga xam ne après leneen lu ñëw rek da nga xam ne lii dogal suñu borom la mais bëgg ñu ñëw ak benn manquement daal bëgg nañ bés ñu ñëwaat tam aussi tamit xam nga waaw ñu waaj ba jekk si côté yëpp daal incha allah. kon jaajëf bi. waaw jaajëf siyaar nañ la. delloo ziar. waa lépp jàmm. sant yàlla alhamdulilah. tey da nga seetaan si wala da ngaa dimbal. waaw tey dañoo doon mbër quoi suñu rakk Sakho Ciment. ay profité di ko félicité di félicité équipe bi yëpp waa équipe Rebeuss yëpp waaw ci ndam li quoi. waaw yow ñu gis la depuis sa diggante ak Niang Ballo ba tey gisaatuñ Double ñëwaat promoteur yi ñu ngi woote wala. waaw promoteur yi ñu ngi woote ñu ngi wax ay combat nag mais ñun ñoo nekkoon suñu bopp nag ñoo parewul woon quoi pour bëre. kon pare boo pour bëre. waaw non ñu ngi suñu bopp quoi ñu ngi suñu bopp. dafa am lu ñuy xaar daal. waaw ñu ngi suñu bopp. incha allah rabi léegi combat mais ñi la bëgg Double dañuy wax fuñ toll ñu naan Double Moteur dafa war a ñëw est-ce que arrêt boobu nga toll noonu gars yi amateurs yi soxla nañ Double Moteur mu ñëw. waaw loolu moom dëgg la mais nag ñu ngi suñu bopp quoi xam nga boo amee si loolu tuuti xam nga amoon na yenn gàllankoor yoo xam dafa nekk si yow aussi tamit xam nga waaw parce que lamb moom li may wax chaque jour rek waaw wér-gu-yaram mooy bëre quoi waaw am na fooy toll aussi tamit xam nga waaw da ngay nekk sa bopp ba nga sant sa bopp carrément nga xam ne après leneen lu ñëw rek da ngay xam ne lii dogal suñu borom la mais bëgguñu ñëw ak benn manquement daal bëgg nañ ba ñu ñëwaat tam aussi tamit xam nga waaw ñu waaj ba jekk si côté yëpp daal incha allah. kon jaajëf. waaw jaajëf siyaar nañ la. delloo ziar. waa lépp jàmm. sant yàlla alhamdulilah. tey da nga seetaan si wala da ngaa dimbal. waaw tey dañoo doon mbër quoi suñu rakk Sakho Ciment. ay profité di ko félicité di félicité équipe bi yëpp waa équipe Rebeuss yëpp waaw ci ndam li quoi. waaw yow ñu gis la depuis sa diggante ak Niang Ballo ba tey gisaatuñ Double ñëwaat promoteur yi ñu ngi woote wala. waaw promoteur yi ñu ngi woote ñu ngi wax ay combat nag mais ñun ñoo nekkoon suñu bopp nag ñoo parewul woon quoi pour bëre. kon pare boo pour bëre. waaw non ñu ngi suñu bopp quoi ñu ngi suñu bopp. dafa am lu ñuy xaar daal. waaw ñu ngi suñu bopp. incha allah rabi léegi combat mais ñi la bëgg Double dañuy wax fuñ toll ñu naan Double Moteur dafa war a ñëw est-ce que arrêt boobu nga toll noonu gars yi amateurs yi soxla nañ Double Moteur mu ñëw. waaw loolu moom dëgg la mais nag ñu ngi suñu bopp quoi xam nga boo amee si loolu tuuti xam nga amoon na yenn gàllankoor yoo xam dafa nekk si yow aussi tamit xam nga waaw parce que lamb moom li may wax chaque jour rek waaw wér-gu-yaram mooy bëre quoi waaw am na fooy toll aussi tamit xam nga waaw da ngay nekk sa bopp ba nga sant sa bopp carrément nga xam ne après leneen lu ñëw rek da ngay xam ne lii dogal suñu borom la mais bëgguñu ñëw ak benn manquement daal bëgg nañ ba ñu ñëwaat tam aussi tamit xam nga waaw ñu waaj ba jekk si côté yëpp daal incha allah. kon jaajëf. waaw jaajëf. jaar naa la BM. delloo ziar bu wér. waa lépp jàmm. waaw sant yàlla bu baax. da ngaa nimbal. waaw booy bi laa andi. booy ban Soko door. Soko door moo nekk ci géew bi. waaw mooy bëri ne waaw. yow BM fi ma la jëlee kon doy na waar. waaw bilaahi. ah waaw. yal na yàlla suturaal rek. waaw. Soko door. ndeysaan mu ngi noonu. moo wane ginnaaw. non moo yor ngeen lu ko. Habib fi mu toll nii BM dafa andi mbër te mu ngi nii ci biir géew bi di bëre moo tax fi mu bet fu toll nii mënul taxaw. lu leer bi laa. ndeysaan fils de BM a ngi noonu dafa andi mbër mooy Soko door mu ngi ci. ëj na ko mu ngi koy daw na ñu lu muy def nii. arbitre woowaat na leen ci géew bi foo toll yow. waaw maa ngi waaj rek waaw ànd ak waa Bawol maa ngi sama roq rek di liggéey. waaw. mais Balaye li mu la wax métti na ma Balaye. non booy yooyu du ma tontu wante man xam nga man kenn xamee wu may tontu wante. waaw man jëf lañ ma xamee wax ji moom lu muy bëri man ku ci wax rek maa ngi lay xaar si biir géew bi. booy yan. booy yëpp. Balaye mooy sa booy yow. ah booy yëpp daal bale nag ñëpp samay booy. Habib sa waay fi mu toll nii dafa nekk si combat bële la nekk dañ koy écho ba ci kanam ñu ngi jaaraat.
siyaar nañ la. delloo ziar. waa lépp jàmm. sant yàlla alhamdulilah. tey da nga seetaan si wala da ngaa ni mbër. waaw tey dañoo andoon mbër quoi suñu rakk Sakho Ciment. di profité di ko félicité. di félicité équipe bi yëpp waa équipe Rebeuss yëpp. waaw ci ndam li quoi. waaw yow ñu gis la depuis sa diggante ak Niang Ballo ba tey gisaatuñ double ñëwaat promoteur yi ñu ngi woote wala. waaw promoteur yi ñu ngi woote ñu ngi wax ay combat nag mais ñun ñoo nekkoon si suñu bopp nag ñoo parewul woon quoi pour bëre. kon pare boo pour bëre. waaw non ñu ngi suñu bopp quoi ñu ngi suñu bopp. dafa am lu ñuy xaar daal. waaw ñu ngi suñu bopp. incha allah rabi léegi combat ñi la bëgg double dañuy wax fuñ toll ñu naan double moteur dafa war a ñëw est-ce que arrêt boobu nga toll noonu gars yi amateurs yi soxla nañ double moteur mu ñëw. waaw loolu moom dëgg la mais nag ñu ngi suñu bopp quoi xam nga boo amee si loo jógee xam nga amoon ay yenn gàllankoor yoo xam dafa nekk si yow aussi tamit xam nga waaw parce que làmb moom li may wax chaque jour rek waaw wér-gu-yaram mooy bëre quoi waaw am na fooy toll aussi tamit xam nga waaw da ngay nekk sa bopp ba nga sant sa bopp carrément nga xam ne après leneen lu ñëw rek da ngay xam ne lii dogal suñu borom la mais bëggatuñu ñëw ak benn manquement daal bëgg nañ ba ñu ñëwaat tam aussi tamit xam nga waaw ñu waaj ba jekk si côté yëpp daal incha allah. kon jaajëf. waaw jaajëf.